Cheikh Mourtada caatum Xaadim Rasul ngo ndeysaan moo daan bañ ko jàpp du wakiirlu ci kenn Cheikh Mourtada waaw tasaare l'islam tey ci goxi adduna bi yëpp la sëñ Tuubaa doon naan day xi asil ajilan bil bisri ma medadi ata uqima li diinillahi arkana kenn yooyu la taxawal moom Cheikh Mahamadul Mourtada xoole ci réew mi al azhar yi niñ mel xoole ci bitim réew foo dem ci al azhar yi niñ mel doomi tubaab ju jàng alxuraan ba di ko dégg jàng arab ba di ko dégg tuub di jullit ay kàccoor ñi gënoon a doy waar sëñ Mourtada moo leen jaaxal su xëybatin wa baqaar la woon ku ko mas na jàkk bëgg ko mu Cheikh Abdou Khadir Cheikh Mahamadul Mourtada moo leen doomi Serigne Touba yépp jox ko cër bi moom xam ki mu doon waaye mu féetewoo biti gi lu mu guddi guddi mu boole naafila ak mën a taxaw di jaamu yàlla Cheikh Mourtada boo dee ragal yàlla te loo wax mu ne lislaam boo nee kër Sëñ Tuubaa mu ne lislaam loo wax mu ne lislaam lu tax mooy ambassadeur bi Cheikh Mourtada mooy ambassadeur wu lislaam ñépp ko nangu loolu ñi gënoon a doon ni ndaw sax daanoon sonn ci tukki te du sonn wallahi te bu àndeek bagage yi ak coono yee kurkur yi ba teg nga tàmbali wut fu sedd foo dalloo sëñ Mourtada di naafile maanaam moom sëñ Mourtada li gën a yéeme mooy ñii ci dallu la ñuy noppaloo moom ci naafile lay noppaloo ci naafile lay noppaloo am naafile lay noppaloo Mourtada maanaam ki taal kilimam ñoo di mbàjjam ne damaa sonn di dallu maanaam sëñ Mourtada keroog mu gënee sonn buy naafile lay noppaloo maanaam moom naafilaam mooy noppaloo sëñ Abdou borom dër bi Cheikh Abdoulaye sëñ Abdoulahi borom dër bi Pape balaa moo jàll ci dër bi ci sëñ Mourtada moo mu tudd moo waral lii dafa fekk góor gi Ilimaan Ndour fii ci rue 11 ci kër ajot ndey soxna Mbuub mu seet si ki nga xam ne kii mooy góor gi Ilimaan Ndour mu ne ko daal dëgg-dëgg coow li xew fii lan la ndekale coow loolu moo doon rajo bi ak télévision bi kon lii baatin la li xew fii ci kër gii nga xam ne góor gi Ilimaan Ndour boo ko fekkee ca kër sëñ Mourtada Mbàkke ca mbaar ma ko koy fekk dugg ci benn néeg kon loolu dëgg-dëgg cër bu yàgg la kon du ma ko bàyyi mu jàll loolu rek laa ci doon wax mën a daal nag dëgg-dëgg ci ñaar bu borom dër na bi soxna